waaw ñu ngi ziar premier ministre yéen a bëgg mbay mi développé gis nga suñ deuxième campagne la nekk nii di commencé labourer commencé defaraat àll bi pour labourer ko gis nga machine tracteur ma nga nele yombu nu nag noonu baykat yu ndaw yi mën nu cee jot yu mag yi chaque jour noo ci jot nu bëgg yow premier ministre yow mi yor wàllu mbay mi il faut ngeen wàcc ci terrain bi baykat yu ndaw yi ngeen fexe ñu doon baykat yu mag te ngeen bàyyi ci baykat yu mag yi kese ngeen di dem bu yàggee kon du am njëriñ képp ku d'accord ni war na mën a am tracteur ci projet bi war na mën a am tracteur bu ma bayee defal ma zem wala nga d'accord bu la naqaree itam bul d'accord waaye bindal ma ci suuf li tax d'accord Sénégal buñ bëggee mu dem il faut nu dem bay dundee il faut nu xettal ci ñi niñ te jàppale ndaw ñi te jàppale sénégalais yi ñi ko yor te war ko doxalit il faut nu jege nit ñi xam lan mooy seen jafe-jafe xam lan mooy seen tawat bu njëkk bi yu bari da daan génn état di débloqué koy milliards mu dem ci ñenn ñi ñi gën a néew doole duñ ci jot ñeemul fu nu dem duñ ci jot ñu jox ko mag ñi te mag ñi demeetuñu noonu tam réew du suqaliku sans ay ndaw te ndaw ñi gisuñu seen bopp ci réew mi ndax li ñu war a gis seen bopp ci réew mi day jàdd ëgsiwul ci ñoom wàcceel ci baykat yu ndaw yi commencé ci baykat yu ndaw yi fexe ñu doon baykat yu mag nga accompagner baykat yu mag yi réew mi mën a jolli ñëpp gis seen bopp Sénégal génn Sénégal la bu nu ko paccoo